nit victoire bi. guy gi dafa mel ni boo yëmbal lay nit. boo yëmbal lay nit boo dee xool yaa ngi gis am na lu mu koy joxoñ noonu. waaw waaye yàgg di nga ko daj bu arbitre bi sifflé di ngeen dajante. bu sifflé ñoom ñaar boo bëggee gis combat bu gaaw combat bu neex. maa la wax loolu. ndeysaan guy gee gi noonu. di def ay débat débam ay xarfa fuufam. guy gi lu muy sànni. ndeysaan guy gee gi noonu. guy gi lu muy sànni nii. pitax yi day na. boo yëmbale ngi noonu di daw di ko wër guy gi daw génn géew bi. ndeysaan boo yëmbale ngi noonu. gone bi yëmbal gaangoog. ndeysaan waa yëmbal yëpp wuy si nañ ko. xale yi ku leen xool xam ne liggéey nañ. ndeysaan. waaye guy gee gi noonu arbitre di ko seet. guy gi daa mel daa teel a jekk. ndeysaan. arbitre yi nee nañ ko daa niin na fomp. ndeysaan mbokk yi boo yëmbal ak guy gi. grand combat de la soirée. tey dimanche 26 janvier. arène nationale. journée Ama Dia production. ndeysaan guy gee ngi noonu ci arbitre yi. ñu koy lamb ba xam niinul. ñu koy lamb ak alburax ñooy lamb. nee naa la alburax ñëpp. ndeysaan guy gee ngi noonu. nee naa la alburax bu déggee lamb. ba tey arbitre yaa ngi àndaat ak moom. nee na ko fomp waatal. ba tey. nee naa la boo yëmbal ak guy gi. ndeysaan mbokk yi boo yëmbal a ngi nele. moo ngi tam mu ngi def ay xarfa fufaam ak ay débat débam. war a ñëw jàkkaarloo ak guy gi. ndeysaan kii yëmbal la bàyyeekoo. kii Kër Massar la bàyyeekoo. ndeysaan kii gëj ci làmb kii jóge ci defet kon mën naa ne combat bi combat yërmande la combat yërëm tëlu la. ndeysaan boo yëmbal a ngi noonu. boo yëmbal a ngi noonu. boo yëmbal bàyyeekoo yëmbal. ndeysaan guy gi bàyyeekoo Kër Massar. ñoom ñaar ay dëkkandoo lañ kon làmb rek a leen boole. ndeysaan guy gee ngi noonu. guy gee ngi noonu. ndeysaan boo yëmbal a ngi noonu boo yëmbal looy bale. ndeysaan. guy gi waay. guy gi newoon na ma gëj ci làmb taxul ma perdre repère. ndeysaan. waay guy gi waay. ndeysaan guy gee ngi noonu. ay ca mbokk yi grand combat baa ngi noonu war a dox ci diggante boo yëmbal ak guy gi. ndeysaan guy gi moom moo nu woon ginnaaw boo yëmbal moom ngeen jàkkaar lool. ndeysaan diggante yëmbal la ak Kër Massar. ndeysaan guy gi gëj na ci làmb. ndeysaan mbokk yi arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. laaj na ay zizam ba xam pare nan ñu ne waaw. mu laaj boo yëmbal ba xam pare nga mu ne waaw mu ne guy gi ba xam pare nga arbitre bi sifflé na. ndeysaan diggante boo yëmbal ak guy gi guy gee ngi kabar guy gee ngi jat. guy gee ngi jat ni turandoom. boo yëmbal taxaw di ko déglu tey dimanche 26 janvier 2025 arène nationale. journée Ama Dia production. ndeysaan guy gi boo yëmbal. lu arbitre bi wax. arbitre bi sifflé na ci diggante boo yëmbal ak guy gi.
ndeysaan ñaari xale yaa ngi leewtoo Boy Yeumbeul ak Gouye Gui. Gouye Gui newoon na ma Boy Yeumbeul fu mu taxaw ma timbax ko waaye ba léegi dara amagul ndeysaan diggante Boy Yeumbeul ak Gouye Gui. Garde normale la ak fausse garde ndeysaan Gouye Gui moo jiital garde normale Boy Yeumbeul fausse de garde la teg ndeysaan ña ngay jegeyoo Gouye Gui ngi direeku jëm ci kaw Boy Yeumbeul ndeysaan Gouye Gui ngi direeku jëm ci kaw Boy Yeumbeul Boy Yeumbeul sànni na Gouye Gui dafa armé droite bi rek di lay tooyee ak gauche bi nee na ko ñëwal ci digg géew bi ñu bëre ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui. Gouye Gui ngi direeku jëm ci kawam Boy Yeumbeul cokkaas na Gouye Gui mem na waaye ndeysaan Boy Yeumbeul mem na waaye demul Boy Yeumbeul ak Gouye Gui da ngay leewtoo ba léegi Boy Yeumbeul daw na dox ci kawam Gouye Gui. Gouye Gui njiin na ko Boy Yeumbeul bañ na Boy Yeumbeul dóor na Boy Yeumbeul dox na ci kawam Boy Yeumbeul dóoraat na Boy Yeumbeul mi saf na ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul waaw Gouye Gui lu muy bëre nii Gouye Gui bëre bi daa xaw a yéex xeex bi daa xaw a yéex mbër du mel nii mbër day saf ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui. Ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul Boy Yeumbeul dugg na ci garde gi léegi dóoraat Gouye Gui bëre bi daa xaw a yéex xeex bi daa xaw a yéex ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui. ña ngay lewatoo ba léegi Gouye Gui moo leen won ginnaaw Boy Yeumbeul moom ngeen jàkkaar lool Boy Yeumbeul dóoraat na Boy Yeumbeul dóoraat na Gouye Gui reculé ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul ña ngay lewatoo ñaari xale yaa ngi lewatoo ba léegi ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu di lewatoo Gouye Gui ak Boy Yeumbeul Gouye Gui dóor na ko kor na ko mu ngay dóor ay brikil jàppante nan Boy Yeumbeul daw na sol ko Gouye Gui dóor na tàqalikoo nan ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui li gaay foogoon amul ma ne ko li gaay foogoon amul Boy Yeumbeul ak Gouye Gui jàppante nay baaraam Boy Yeumbeul ak Gouye Gui Gouye Gui gi dox ci kawam sës ko ci saako yi Boy Yeumbeul méb na Boy Yeumbeul daw na jël ko bàyyante jàppante bàyyante Boy Yeumbeul ak Gouye Gui Gouye Gui sànni na góos Boy Yeumbeul remise ko Boy Yeumbeul daw na dóor góos Gouye Gui fente ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul daw nañ jàppante Gouye Gui daw na génn lan la lu xew Gouye Gui lu xew Gouye Gui lu xew da ko luqi wala lan la Gouye Gui wax Gouye Gui lan la ma ne ko lu Gouye Gui wax Gouye Gui dem na ardo ndeysaan Gouye Gui dem na ardo lan la wax day sëlmu daa mel ni dafa ne Boy Yeumbeul da ko luqi ñoom ñaar ñëpp a nga ca ardo
Boy Yeumbeul lan la Gouye Gui lan la Gouye Gui dem na ardo ndeysaan ñoom ñaar ñëpp dafa mel ni ñoo dem ardo Gouye Gui ngi noonu ca ardo Gouye Gui rek moo dem ardo Gouye Gui Gouye Gui daa mel ni daa fattu woon daa mel ne dañ koo luqi wala dañ koo gajji ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul arbitre bi waat na leen si digg géew bi avertissement par Gouye Gui arbitre bi sifflé waat na diggante Gouye Gui ak Boy Yeumbeul Gouye Gui ngi dox ci kawam Gouye Gui ngi dox ci kaw Boy Yeumbeul ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui ña ngay lewtoo ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui ña ngay lewtoo Gouye Gui daa mel ni daa bëgg a jeexal combat bi Boy Yeumbeul dóor na gauche droite Boy Yeumbeul dóoraat na Gouye Gui daa mel ni daa bëgg a songu Gouye Gui waay ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui attention Gouye Gui attention Boy Yeumbeul dóoraat na gauche Boy Yeumbeul dóoraat na Gouye Gui daw na jël ko jàppante nan Boy Yeumbeul daw na takk ko Boy Yeumbeul fi mu jàpp baax na Gouye Gui mënul jàpp ma ngay wut a jàpp Gouye Gui boo génnee di nga maat avertissement Boy Yeumbeul fi mu jàpp baax na plaqué na ko daan na ko la ilaha illallah Gouye Gui daan na ko waay waxoon la ma ko ne woon na ma bu ma ñëwee arène nationale di nga xam ne perte ma repère ndeysaan Gouye Gui waaye ma ngay jooy Gouye Gui daan na Boy Yeumbeul ndeysaan Gouye Gui daan na Boy Yeumbeul Gouye Gui ne woon na ma bu ma ñëwee arène nationale di nga xam ne perte ma repère ndeysaan Gouye Gui daan na Boy Yeumbeul ndeysaan Gouye Gui daan na Boy Yeumbeul doole doxul jàmm Gouye Gui daan na ko ndeysaan Boy Yeumbeul defaru waatal lamb nii la